yaram yaangi julli waaw bay papa dama jox dina ko jëlal kay ah mu jalal gay waaw waaw nga deug waaw wa ma ngi len sen bu baax da ngay xaw top nak da len top ba timbe ah da nga rek da top len ba timbe ko da nga jëlal li yépp waaw def ka du jëf jëlal mo dafa leer sax Lagi betul mu.